Rajab 2022 xam nga nag sëñ Fallou te murid gi dafa large ñu fekk fa nag taalibe Cheikh Abdoul Karim Mbacké taalibe ki nga xamante moom mooy maître Abdoulaye Wade mu nekk un monument ci Sénégal kenn dootu la présenté yow ñu am mbégte fekk la fi nga xamante ne moom mooy kër Serigne Abdoul Karim tey suñu waxee mbégte màggal gi naka nga ko dundee. waaw ndeysaan gannaaw bu ma sant yàlla sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam sant sang-sang yi di sant sama Serigne Abdoulaye Wade rawatina waa kër Serigne Touba yëpp ndeysaan sant sama Serigne sëñ Abdou Karim Mbacké borom Maghrib ak laa ndeysaan du ma daal maa ngi sant waa Sénégal ñëpp ndax fa ma fekke sama xol moo naat ndax ñun xam ñun ay taalibe Serigne Touba lañu te boo ñu fekk ba buntu kër Serigne bi nga ñuy interview duñu mën a wax ndax lan suñu xol mooy naat te xam nga sëñ Fall moom bu wootee moom ay lii moom kenn mënu koo compter waaw ndaxte bu déwénee ak jàmm saam day raw li ñëwoon daaw kon loolu mbirum suñu borom la di ñaan yàlla bépp doomu aadama daal bu teg fi tànkam fii Touba jàpp ndindi yàlla aajam faju si daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam si barke sëñ Bamba si barke sëñ Abdou Karim Mbacké borom Maghrib ak laa barke sëñ Bamba. duñu la bàyyi mais on sent vraiment que ni tawfeex bi yaa ngi koy dund mais tey bi nga xëyee yow naka nga dundee Kazu Rajab bi noo ko màggalee. kanaa dëggum la sama xol moo naat ba mënu maa wax ñu ne man sama xol moo set na ñun ay taalibe Serigne Touba lañu sëñ Fallou bu ayee dañuy teew bu ayewul dañuy teew kon moom bu dee ba doomu aadama yëpp am yaakaar si waa kër sëñ Bamba yi rawatina sëñ Fallou ak Baye Karim borom Maghrib ak laa ñëpp di ñëw di sakku si ñaan man de sama xol bu yéen la am rek ak sama xol bu rafet bépp doomu aadama daal bu tàkk tànkam bu dee daal yàlla aajam faju si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam barke sëñ Bamba. lan mooy secret yaawu Dial ba fu mu dem day xew lan mooy sa secret. itam am na gars yi jàmm rek ndax lu gars yi di joobee ak man ñuy joobee bokkul de xam nga gars yi ñuy joobee dañuy xas nit di wax nit ki lu ñaaw pour bëgg am tur te man ba may xew site internet moo doon RS moo doon daw di ma interview ne ma yaa waxal may wax ju rafet loolu kese ba ma tax àggalo fu ma àgg fii waaye du xase wala wax nit ki lu ñaaw ba pare doon nag taalibe sëñ Bamba rawatina nag laay lex Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man yaawu Dial maa ngi saraat nag seen waay li nga ni Ndindy TV waay barke sëñ Bamba waay mën na maa kontaan waaw ba xar ba ñëw ndeysaan xam nga ni kii moom a njëkk a njàmm si buun yëmbal kii mooy Mouhamed kii turandoom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam lu gën a tax ma fonk ko Mouhamed bii moo ko waral ndaxte Mouhamed bii mosuma am combat te xar su tànk tubayam ba war na sëñ Abdou Karim Mbacké borom Maghrib ak la yaa na boole ñu booy bàyyi ñun daal xam sant yàlla quoi man daal li may ñaan yàlla bépp doomu aadama bu teg fi tànkam doy yàlla lépp réussir si barke alxuraan karim si barke sëñ Bamba Mouhamed tegi ni Mouhamed